أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله amma ba'du salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp di leen ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla dafa ñu sutura su ko defee rek ñu ñëwaat si Al Khalifa TV di ñaan mbokkee rek ñu gën a abonné ci chaîne bi su ko defee rek ñu bëgg a def benn taxaw seetlu rek si lii xew jamono ji ñu toll nii mooy rapport élection yi ak jëf ji nga xamante ne moom la Cheikh Niass def di doom si Sidi Lamine Niass mooy jël kaaraangeem xotti ko publiquement ba pare ne moom day renoncer nationalité am wane tamit day nekk en vente la nga xamante ne mooy Walfadjri pour jaay ko parce que nee na li mu gis réew mi nekkatul réew moo tax il faut mu def loolu pour génn dem xool leneen su ko defee rek ñu bëgg tamit wax ci leneen tamit si li nga xamante ne réew mi moom lay dund jamono ji ñu toll nii mi wàllu politique c'est ñu seetlu ne ñun réew mi chaque jour suba ngoon ci wàllu politique rek la ñuy dox waaw ëllëg ñu focus ci ndaw ñi xool leen ni ñu mën a góorgóorlu ba ndaw yi avancé parce que ndaw ñi tant que jubuñu wala ndaw ñi tant que respecté ñu la nga xamante ne mooy seen réew wala ndaw ñi tant que nekkuñu ndaw yoo xamante ne ku leen xool rek am ci ñoom yaakaar ëllëg réew mi di dem réew il faut nga jéem a teg ay possibilité pour say ndaw yoo xamante ne ñoo nekk ci réew bi képp ku jàng ba pare su paree rek wóor ne moom su paree dina mën a liggéey waaye nag koo xamante ne day jàng ba pare yor ay diplôme toog doon sëmër réew moomu de amuñu yaakaar ci moom waaye nag du ne Macky liggéeyul déedéet bul wax loolu waaye nag fi ñu war a focus mooy ci ndaw ñi ci wàllu liggéey bi emploi bi il faut ñu jéem a xool ndaw ñi ci wàllu boobu parce que réew mi jamono yu ñu toll nii dund bi dafa seer lool lu waay ñi nga xamante ne ñoo nekk sax di taxali di liggéey sax lépp loo xamante ne liggéey nañ ko rek suñ paree ci courant lay jëm wala mu jëm ci ndox bi wala mu jëm ci location dund bi tamit seer kon nag il faut ñu jéem a xool ci mbir yooyu yëpp jëm ci def jàngat jàppale ndaw ñi jàppale waajur yi pour réew mi mën a jëm kanam waaw parce que di jéem a créer ay emploi yooyu yëpp ñu jëm ci taxaw waaye bañ a topp politique bi rek suba ngoon politique bëgg réew mi jëm kanam déedéet réew loolu il faut ndaw ñi respecter seen boppa il faut ndaw ñi doon ndaw ñoo xam ne ndaw ñi yaru loolu tant que parce que ñoom ñooy doon ëllëg mag ndaw ñi bu dee ndaw boo xamante ne li nekk ci boppam yépp mooy fo yàq réew boobu mënul jëm kanam ndaw dafa war a jàng su tollee ci jàng dafa war a dem jàng ji su tollee ci wàllu liggéey dafa war a dem liggéeyi ñu yombal ko loolu tamit su ko defee rek ñu bàyyi xel bu baax baax waaye gouvernement bi ñu bàyyi xel bu baax xamante ne politique rek taxul réew bi jëm kanam politique dafa war a ànd ak jëf waaye chaque jour wax suba ngoon wax kii lii Sonko Macky Sall ku ne chaque jour ñoo war a focus ci leneen bàyyi loolu su ko defee rek ñu bëgg a ñëw ci ki nga xamante ne mooy Cheikh Niass jëf ji mu jëf noonu ñu wax dëgg yàlla ànduñu ci suñu sañoon mu doxalee neneen lu dul li mu doxalee nii parce que gis neen way juróom moom Cheikh Niass c'est que toog na moom Cheikh Niass toog wax ne moom réew bi nekk nii Sénégal nekkatul réew parce que lu waral lool parce que li Macky Sall jël dogal ne dañuy jéem a xool li ñuy jéem a repousser élection yi ba lépp nekkaat ba lépp stableaat ñu soog a organiser waat élection yi loolu moo tax moom Cheikh Niass moomu mer ne moom de day renoncer la nga xamante ne mooy nationalité sa quarantaine mu ne kama quarantaine moo nekk nii dama koy xotti mu xotti quarantaine publiquement ñëpp toog di ko gis ba pare tamit mu ne tamit ndeen day def en vente ka nga xamante ne mooy lii bi Walfadjri da koy jaay sa moom way juróom dundoon na lu gën a métti loolu moom yóbbu nekkagul en garde à vue tëj ñu ko kaso Cheikh Niass kenn yóbbu ko kaso moom Cheikh Niass sa nekkul en garde à vue waaye nag Sidi Lamine Niass amul lu mu dajul Sidi Lamine Niass Sénégal fii xeexal na Sénégal ba xëy faatu moom Sidi Lamine Niass waaw nekk na ak garde à vue Sidi Lamine Niass tëj nañ ko kaso amul lu mu dajul moom Sidi Lamine Niass ci réew mi Sénégal lépp ngir Sénégal jëm kanam lépp loo xamante ne gis na ko mu xam ne lii da ko war a dénoncer moom day génn dénoncer ko moom Sidi Lamine Niass xoolul ku ko mere xoolul kontaan ci moom déedéet
moom day xool ne lépp da siy teg rek da siy jiital ka xamante ne mooy yàlla subhanahu wa taala. xamal ne moom ëllëg responsable la si lii di xew si réew yi parce que borom kàddu la. am na loo xamante ne su ko seetaanee rek ëllëg yàlla dina ko laaj moo tax moom lépp loo xamante ne gis na ne moom su noppee rek ëllëg dina si am toor si kanamu borom bi moom day génn wax moom Sidy Lamine Niass. su bu dee dafa nar a dal si gouvernement bi dina ko wax bu dee dafa nar a dal si opposant dina ko wax moom Sidy Lamine Niass. xoolu ku ko mere xoolu koo xamante ne kontaan si moom moo tax danañ subir lu ne moom Sidy day jékki-jékki ñëw coupé télé bi wala coupé net bi wala lu ne moom Sidy Lamine Niass dund na ko Walfadjri waaw. waaye nag saa yu ko loolu dalee rek ndogal yooyu rek peuple bi ñëw taxaw si moom parce que lu tax parce que dañu gis ne moom moo fi nekkal peuple bi waaw mooy kaasal peuple bi parce que am na ñoom ne seen kaddu yeggul fii kaddu li ci Lamine Niass egg waaye moom dañu gis ne moom Cheikh Niass mu war a taxawee tànk yooyu war a subir pression bu ñëw rek mu war ko téye subir ko xam ne moom way juróom daj ñëw lu ne si réew bi waaw lu mu war a wax mu génn wax ko su gisee lu baax si côté opposant yi mu wax ko su gisee loo xam ne lu baax la si côté kam la nguur gi mu wax ko waaye nag jëf ji mu jëf nii sa xamuñu ne mer moo tax mu def ko kenn doo ko mën kenn xamuñu ne ndax pression moo nekk si ginnaawam mu dem ba anturul pression bi mu jégi-jégi ne non damay jaay télé bi wala mu ne man damay renoncer sama nationalité pour génn dem feneen parce que Sénégal la wutal réew. Sénégal réew la mbokkam yi réew la loo muñ rek mu jeex suñ ko soo téewoon sa quarante toog Sénégal li nga war a wax la wax ko jéem a waxtaan ak ndaw ñi jéem a waxtaan ak gouvernement bi lépp loo xamante ne war ko def rek soo ko defoon rek incha allahu dinañ dépassé si cadre bi nekk nii. waaye nag xeex bi tàmbaleegul sax nag jékki-jékki ne non damay renoncer damay bàyyi su ko defee rek mbir bàyyi noonu ñu seetaan fu wane di wutee di mujjee bëtam rek di ñaan yàlla sonal yàlla gën a def jàmm si réew mi di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla gën a dolli ay projet yàlla gën a dolli ay la nga xamante ne mooy ay